mais damay ñëw Yamani fa mbir ma commencé dama jóge Maroc ñëw toog sama kër ma xool Coura Macky yónnee ma ñeenti audio daat koy supprimer jékki-jékki waat yónnee ma yeneen ñeent avant muy supprimer audio yi ma récupéré ko denc ko ci sama benn appareil pour bala ma ko supprimer waat Coura la ma njëkk a wax mooy dane ma politique u Macky Sall bu la Marème Faye meree doo ci am dara si diglu leen ma lii rek diglu leen ma ji wax ci ku politiqueul politique u Macky Sall bu la Marème Faye meree doo ci am dara nee na moom bi may dem Maroc moom laa woo na ko damaa bëgg a gis Macky Sall day fen day leer day fen Pape Malick Ndour mii génn kaso tey maa ngi koy ñaanal moo ñëw Rebeuss seet si ma ànd ak suñu benn ami en commun maa ngi moom ne ma président mu ngi lay nuyu avant loolu Moussa Bocar Thiam ak Amidou Anne ku ci nekk ñëw na fa ne ma président mu ngi lay nuyu mu ngi lay masawu ma ne leen ah loolu de lu rafet la waaye su ma génnee fii dinaa dem Maroc man ma seeti ko moom da ngeen ma ko waxal yaakaar na wax day am ñoo ko wax ba ma demee Maroc seetaan kaan bi ba pare ma déggante ak ma jàmbal mu ne ma xaaral ma envoyé message président ne ko yaa ngi fi bu ko defee nga gisaale ko mu envoyé ko message président ne ko jox ma numéro Abdou mu jox ma mu woo ma ne ko maa ngi Rabat mu ne ma yaa ngi Rabat kon Amadou mu ngi foofu jaar fa kon Coura bu ne dama dem kër Macky Sall woo Amadou ma dem ci Amadou dëppaat dem ci Macky Sall bu leen ko waxee day fen c'est-à-dire que dama bëgg yéen démonter ñi leen di waxal nii yéen waa APR bu ngeen bëggee jotaat ci pouvoir bi changé leen seen waxkat yi xaaj bi bay fenkat lañ pour mu leer xaaj bi waxuma ñëpp nag xaaj bi yëpp ay fenkat lañ laa la wax ñoom ay fenkat lañ ba ma demee toog ak Amadou laaj ko ci digganteem ak niti Sonko yi moom moo ma confirmé ne ay xaritam lañ am na sax yu mën na bu yoo xam ne maa dem creuser ba yëg ko na leer ma ne ko booy loolu nu mu mën a demee loolu nan la mën a amee laa ko njëkk a laaj ma ne ko booy Amadou loolu ci boppam lan la mën a amee Badara Gadiaga du ma bàyyi ma fen de dox na ci tànk jàmm ba sonn xam moom nitu jàmm la man maa ko të na leer Abou Diallo du ma bàyyi ma fen de du ma bàyyi ma fen de am na fu ñu doon waxee wax ji Abou Diallo da ko fekki wax ji juróom benn weer ngi ñu ngi tëpp-tëppal Coura nekk di ma saaga di kii heure bu ma waxee rek ñu tëpp-tëppal ma Pape moo ma woo ba këram Pape Malick Ndour ma ko sosal de ñu toog waxtaan mu ne ma noo jëlal lépp teg ci suuf parce que xam nga politique dafa ak yooyu ma daal di jël teg man dama jàpp ne Pape Malick yii ngeen di def nii bu ko fekkoon ci biti bu ngeen di ŋaang mu ne leen bu mu jëm kaw mais nag ku tukki ñu reer sa ginnaaw léegi nag comme dof lu ngeen moom ñëw ci penc bi na leer ma ne ko booy loolu nan la mën a nekk yow ñoo xam ne jubóowuñu ak sa baay yow nga osé di ànd ak ñooñu mu ne man samay xarit kenn du ma ko tànnal ma ne ko jërëjëf ma continuer suñu waxtaan parce que foofu amatul looy expliquer comme moom ay xaritam kenn du ko séparer ñoom man mënut am lu may expliquer mais comme man ca télé balaa ko naroon yóbbu pour wax ne sénégalais yi lu wërtoon a am kat am na ndax ngóor si ay mbiram leerut ma ne comme dinaa gis baayam amul problème naa ne wax ko baayam rek xëy na baay ji mën ca dara lii moo indi wax ja waaye nag wax ju ma rëccu la ndax dama ko waroon waxee ca télé ba ndekete man la ma am mooy télé bee seen TV géede bu ma fa toogoon ne ko fa rajax kenn du am loo may kenn du ma woonaan ma c'est que c'est-à-dire nangam yabeel di dugg sax di fuuy léegi nag Coura daf ma woo fajar teel après ne ma Abdou Nguer rek leel xam nga noonu muy waxee rek agré woon Abdou Nguer rek leel politique u Macky Sall bu la ci Marème Faye meree doo ci am dara ma ne ko mais Coura est-ce que juumoo ma ne ko dangaa juum man Coura man politique u ma ba ngay wax politique u Macky Sall ak bu la ci Marème meree man politique u ma man Coura Macky Sall dama ko bëgg loolu kenn werante wu ko mais man politique gu ma mbëggeel nag yàlla moo koy def ci nit bu amoon sama carte bi bu ñëwoon mooy fal président mais Macky Sall laay woone ko kaay jël mais taxul ma politique su ma gisee luy yàq këram wala luy yàq parti wala ay nitam te du ma dugg sax ci li ma Macky Sall tontu bi ma ko waxee loolu parce que xam naa mu ci duggee léegi waa parti bi ñu bari naan xaru moom dañuy xaru lu ma te mën naa caa ñëw après de lii vidéo lancement la rek mais mën naa cee ñëw après xam nga ni man dawuma dara coow
na leer coow ma indi fii ka doon ànd ak Adji Sarr mu ngi nii ma ne ko Coura man politique ma mu ne ma Marème ci boppam moo ne ma dangaa bëgg a tas këram kon xam nga wax ji Marème ma ko yóbbu Marème moo ne ma dangaa bëgg a tas këram lii leer ma ne ko ci naka mu ne ma lu tax ngay dem di wax Macky Sall Amadou day ànd ak xaritu Sonko yi ma ne ko waaw yow Coura Macky bu amoon ñu doon ñëw sa kër di trahir sa jëkkër di jël ay information di ko yóbbu te sa doom indi leen fa lii laa ko tontu te sa doom di leen indi ci kër ga sa jëkkër dem ba jàpp leen ñii daw ñii tukki ñii tasaaroo ñépp tasaaroo ñu dem ba jamono neex yow nga yëg ne sa doom jooja ma ngay àndaat ak ñooña noo koy dunde moom ci boppam mu ne ma loolu de du yoon mu ne ma loolu du yoon daan ne ma man Marème ma woo wax ma ko du ko weddi de nee na nit dëgg la nee na Marème ma ko wax ko te démb sax vidéo ma confirmé na ko kon Marème ma jël wax ji yóbbu ko fa la yóbbu wax ja ca Marème nag xaw ma du ma ne Macky la nag mën naa doon sax Macky loolu moo indi wax ji yóbbu ko ca Coura gàddu xeex ba nag moo tax vidéo bi ma njëkk a teg nii ma ne leen mooy prétexte bi coow lii dafa yàgg mais vidéo bi mooy prétexte bi bii lañ mënoon a jël dem jéem a jaxase xelu nit ñi kana Abdou Nguer dafa wax ne Macky day dil nangam moo tax démb ma ne leen daam ñu doon dil ñu jàpp leen boole leen wala boog te Coura na wax la ko Marème Faye wax ne moom la ñuy séq ak kookee na ko du ko wax de man wax ju ñëwul ci penc du ma jeg si mais lii ñëw moom naa leen ko leeral waaye bu dee ñoom li ñuy wote dëgg la dañoo mën a yebbeeku rek mais ñoom comme Marème Coura mooy waxu kaayam léegi Coura na ko waxal lan la wax ne moom la kooku moom la ñu rôle boobu la leen di jouer moo tax ñoom ñoo ko wax de man waxuma ko de te man naa cee ñëw nag du man yi moom li épisode 1 la loolu moo indi wax ji ngeen di dégg yëpp la mu wax kër Macky Sall nangam lii moo ko indi léegi nag ma bàyyi fi benn question waa APR question bi yéen a ko moom mooy yéen laaj leen Coura Macky làmmiñu Marème Faye Sall nee leen ko waa léegi tata Coura maanaam ci respect rek nee leen ko tata Coura dëgg la Abdou Nguer comme moom moo dem ci Macky Sall ne ko Amadou day def lii léegi lan dañoo bëgg a xam li ñu ko wax exact mais bul ñëw rek nañu Abdou dafa tas kër Macky Sall rek nga wéeru sa kër loolu dafa yomb maanaam man sénégalais yi dama bëgg fi ngeen jaar ak passif ñeneen bañ leen a trompé bu nit ñëw rek ne la non kii dafa saaga Sonko kii la wax Sonko rek nga jug kii dafa saaga Macky déedéet affaire demewul noonu xam nga lan la da naan ko waa d'accord saaga na ko nangul naa la mais léegi lan la ko wax exact da nga naan ko mais saaga na ko léegi d'accord nangu naa li nga wax mais saaga bi nan la ko saagaa nan la ko saagaa loolu ngeen koy laaj wala boog expliqué ñu maanaam yéen da ngeen di war a am mat ak niti bu kenn ñëw rek benn maire musóoru la musu fee rek rocci yaramam xeesal ba mel ne lu munta wax nga ñëw toog ne la c'est que diw dafa bëgg a kas kër diw yeneen wax yam wax sax waxi xurus la amul njariñ waaye nee ko d'accord mais tata Abdou Nguer daa bëgg a tas kër Macky Sall amul problème léegi da nga ñuy expliquer rek tata nan la ko bëggoon tasi lan la fa wax exact mais boo ñëw rek nañu da ko bëggoon a tas bul ñu dugal ci erreur léegi ñun dinañ xam Abdou li mu fa wax lu mu doon ak yow sax lu la ci jotalee ma expliquer leen wax day leer man moom nee naa leen Marème ma ko wax te man moo ma ko wax caaxaan baaxul de audio yaa ngi fi nag na leer te moom sax du ko weddi ndax nee na moom nitu dëgg la kon boobu laa leen di bàyyee question boobu su leen ko laajee nag waxu leen lu leer del si waat leen ngeen laaj ma ko man sama crédibilité li laa am kenn du ko fowee man du ma waxtaan ak kilifa ba pare dem ca mbedd ma di ko fa yebbi kilifa ga nag bu waxee wax ji rëcc ko mu ñëw ca mbedd ma dinaa ci indi ay leeral man lii laa ci am lu ma leen ciy wax beneen bi ñu ñëw ci kaaw Mouhamed Dieng 1xBet boobit taxaw seetlu da cee baax am nañu génn ne da ngay dem ci Mouhamed Dieng mairie Guédiawaye la bëgg a jël dof boobu moo ko wax sax bu jëlee mairie ba moo tax bëgg laa recruter pour nga waxal pour te dire man Mouhamed Dieng daf ma naroon porter plainte ay jamono moo ma ko wax de
ndax li ma nekk di ko wax ci digganteem ak Lat Diop naan ko yow nit ñi nee nañ da nga corrompre Lat Diop da nga nii dañ la war a jàpp dañ la war a tëj Mohamed nee na man da doon xaar ma tarxiis mu porté ma plainte bi ma ko waxee ma ne ko man mënoo ma porté plainte ci loolu parce que man samay angle d'analyse boo ci déposé plainte da ngay perte boo ko weedee laajal enseignant boo ko defoon ma ne ko mais léegi man dama lay laaj sa digganteeg Lat Diop laa bëgg nga expliquer ma nu mu demee parce que man sama bopp war naa xam nu mu demee ak Ngoné Saliou mu yoroon xaalis bi defal ngeen Mouhamed pour moi ak Ngoné Saliou mu yoroon xaalis bi di séddale laa bëgg comprendre parce que ñaar yi yitteel na ma ak rapport bi nga xam ne scientifique def na ko ci yow. ci la ma expliqué digganteem ak Lat Diop di A à Z ak ñu bari ñu ngi xam ne ñi ngi doon yàq deram te chaque moment ñu jaar bureau mu defal leen affaire expliqué ma yu bari pour te dire yow mi may seetaan te jege Lat Diop Amadou Sall moo yóbbu Mohamed Dieng ci Macky Sall pour ngeen xam ko bokk yéen ñii di tëb di fëyi di dab Amadou Sall moo yóbbu Mohamed Dieng ci Lat Diop moo yóbbu Mohamed Dieng ci Macky Sall dama juum ci Macky Sall la ko yóbbu la tax ñu jëlee Lat Diop Lonase nag du ma ci ñëw man yooyu moom sama intérêt dama leen di wax rek yéen ñi naan Mohamed Amadou moo jël Mohamed yóbbul ko baayam pour mu leer bi ma demee wax ak Mohamed ba pare mu yëkkati 1 million may ma ko muy lu bari nag di teraanga ndax nit lu mu jël ci ñàkkam jox la jëluma numéroom amul sama numéro ba ma xaritam bi nee sax kaay liggéey ak Xbet dama ne ko man du ma liggéey ci xaalisu carte yéen ñi nga xam ne Xbet a tax ngeen di fëyi di daw di wuti contrat man dañ ma ko proposé ma lànk comme dossier mag Lat Diop mu ngi ci justice après yooyu ñoom seen problème la ñoom ñaar dinañ ko régler la ca diggante ma Ngoné Saliou Xaadim Bamba bi yor Bawos mooy ñi doon recruter jël booy yi yóbbu Espagne moo fa ñëwoon te ñaanal ndimbali détenu politique yi xaw ma fan ngeen ne Mohamed may leen 20 millions ñoom détenu politique yi loolu la Ngoné Saliou doon séddale di ko tudd lii de la ma wax ma ne ko nag Mohamed def nga erreur bu rëy erreur bi nga def mooy ñëpp dañ ne da nga corrompre Lat Diop yow da nga waroon a génn def émission wax ni mbir mi demee mais boo toogee ñëpp dañu naan li waa kër Lat wax dëgg la te effectivement man nag képp ku ma toog moo waxtaanee pare naa la jox sama xalaat ne ko bu doon man la damaa joteeg nit ñëpp naan dama ko corrompre ko damay génn leeral ma ne ko Sénégal moo tollatul ci nit ñi la wax nga tudd sa kër def nii Sénégal dépassé nañ foofu loolu Sénégal bu njëkk ga la sénégalais bu la waxalee midi 13h génnal weddi ko sinon dañ naan dëgg la Mohamed Dieng keroog laa ko mujjee dégg ba ma ci jógee laa dem ca Bassir Fafana Dia cérémonie ba livre ba keroog laa gëjee dégg Mohamed Dieng lu tax ci moom lu ko laale keroog laa gëj yéen a indiwaat problème Mohamed Dieng ci scène bi ay ni jug di fen naan jëndal na la oto jëndal na la da nga war a dajeeg moom fee dafa war a jël mairie Guédiawaye waaw yéen affaire ñii ñoo leen di waxal nii sagari nit yi ngeen di yónni ñu leen di waxal non vraiment dalu leen ci quoi yéen sagari nit yi ñoo leen di waxal kon yéen rapport Cour des comptes bi ko ñoom Sonko génne sagari nit yi ngeen ci yaakaaroon affaire det kase bi sagari nit ñi loi interprétation loi d'amnistie bi sagari nit yi ngeen ci yaakaaroon pourtant rapport Cour des comptes ba ak ma ca amoon bës ba tey sax doo du dañ démonté ko dajji ko sànni fële ngeen di tàcc tey critiqué naa seen leader ngeen di tëb di salfaañe di xalamba di ngeen gën a xataraayu premier épisode a ngi nii mu des deuxième yéen ñi wax ay oto ay yu loolu leen intéressé man sama maam sëñ Cheikh Jëmb Fall moo ma xool ne ma Abdou Nguer di nga am xaalis problème bi mooy képp ko ci yor xaalis sax bu waree ñëw ci man dina ñëw parce que xam naa ni wërsëg day ñëw yi ngeen di wax nii nag dégg naa sax benn dof naan gis ngeen Abdou Nguer fan la jëlee xaalis mooy làmmiñu Marème Faye rek laa ko tudd làmmiñu Marème Faye bi ma toogee président Macky Sall may na ma 7000 euros muy xaalis bu takku xam ne 7000 euros bi jaaxaan na jëlee sa machine calcul Amadou Sall mii ngeen di wax 3 millions 200 jugee na ci moom ñëw ci man kon xam nga ñoon teral nañ ma diggante janvier ak léegi loolu ñaata la parce que jege na 9 millions loolu nag ku ko yor di liggéey te yàqoo booleeg ay Mohamed ak yenn saay kenn yi wala may laat loolu wërsëg la loolu yéene leen ma ba loolu dara kon yow mi naan jëlee xaalis foo ko jëlee dama ne man waa kër Macky Sall ci boppam daf maa teral moo tax yenn yi du ma ci sori de wax jii nag mënoon nañ dund ba dee
kenn du ko yëg mais comme bëggoon ngeen ko def arme Marème Faye yónni benn meeram mu koy waxal daloo ci nag damaa bëgg a tas sa kër tasaguma ko de bu dee loolay tas sa kër tasagul léegi ba ci kanam léegi nañ génnaat wax bu ma génnaatee nag waxuma la kër ga du ma ci yam parti ba fa lay jaare lii nag laa ne woon moom laa indi pour wax ko d'ailleurs nag am na ñu bari ñu may sóoraale Abdou Sarr ku ne ngi woote di wax bugguma dugg ci yenn yi bugguma dugg ci yenn détails yi waaye daal jox naa leen ay pistes yoo xam ne dem leen ngeen creuser ba ngeen wuti fa information te dama ne foofu sax laa yem maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox rendez-vous épisode 2 incha allahu